insha allahu taala. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ bi dama wax léegi bi ngay dugg si ma ne la bu jinne soxlaa daqaar ku yéeg daanu ma ne la dañu dul yéem a yéeg sax bay daanu jote sëriñ bi nee na maay jinne ci tabarakallah. dañuy yëkkati kàddu rek ngir ubbil la jox la sa wàccuwaay di la jox suñu ziyaara nga tegal ñu ko ci loxo xalifa bi Serigne Aboubacar Sy Mouhamed Mansour mu wàcce ci njabootu Seydi Hadj Malick yëpp ñu jiital ci suñu nuyoo mbooloo njabootu yonent bi fii toog tey di leen jox ñoom tamit seen wàccuwaay nuyu mboolee mi sama sëriñ yi fi joxe si tey sëñ Maam Ousmane Sy Djamil sama baay Xalifa Sall sama wayjur sama xarit Pape Abdou ak rakam sëñ Habib nuyu sama xarit sama àndandoo ñu nekk xale ba léegi sëriñ Hadi Sy yàlla boole ñu ca daara ji ba tey mu ñëw tey jëmmal bés bi nuyu mbooleem muqaddam yi fi teew suñu wayjur Baay Xalifa Caam di Xalifa Gànket mbooleem ay imma yi di ci nuyu imaam Babacar Sylla mbooleem ulama yi nuyu it ñi nga xamante ni tey ñoo fi toogal le président de la République muy monsieur le préfet Abdou Sy ak ñi ngi seq liggéey bi monsieur le maire nuyu suñu mbokk Serigne Bara Gaye nga xamante ni mooy maire Yëmbal di mbokk di xarit di mbokki taalibe nuyu mbooleem mbokki taalibe yi fi teew tey dama wax ni suñu kaddu di fi gudd nuyu monsieur le maire Talla Gadiaga ak ñi mu yabal ak le monsieur le maire Babacar Ndaw bi nga xamante ne mooy maire Yëmbal tamit Yëmbal Nord tabarakallah nuyu suñu mbokk suñu jigéen ñi fi teew ñoom soxna Ndeye Assou soxna Asi ak ñi muy àndal ñëpp fa tabarakallah kaddu gi du gudd lii Serigne Abdou moo ñu ko yaatalal ngir gën a dëgëral pas-pasu taalibe yi kon nag moom way na def na boog la mu war a def la ca des mooy fiil ba nga xamante ni ràbb na ko teg ko fi tey ñun ñoo war a jël ràbb ko def ko ay sër ngir mën koo jëriñu xadara bi jëriñoo ko loolu moo doon mission bi nga xamante ni moom teg na ko ci loxo tey ñii nga xamante ñooy suñu ay sëriñ ñu koy wasaare ci Sénégal yëpp teg ko ci loxo jaare la ko ci xadaratu Abnaw Tijaniya di wax ni sëriñ dañ lay wax rek nga ñaanal réew mi ñaanal sama mbokk sama xarit Seydina Omar Ndoye moom mi nga xam ne tey moo ñu fi dajale muy gone gu jàmbaare bu ñu waxee bés bii tey yàgg nañ koo taxawee waaye ni mu mel nii mosu koo mel ndax kiñ ko tuddee muy Serigne Moustapha Sy Djamil may wax ni moom dañoo delloo buum nga ca mboy mboy gan maa ngi dégg samay nopp ñu ne bañ koy tudd loxoom dafa laxasu ca kurusu Seydi Hadji Malick daan ne moom de bañ naa bàyyi sama kurus mu ne ko dégg naa Mame Malick Sall ne ko moo ko moom mu ne moo ko moom kon lii tey dafay wane ni moom loola wa tabarakallah kon bu fekkee ni am nañu bés bu ñu taxawalee bu mel nii dañuy xam ni doyoon la dañuy xam ni taxawaayam la ci diine ji taxawaayam ci tarixa bi kon nag sëriñ bi li ci des dañ la koy bàyyi ci say loxo nga ñaanal mbooloo mi ñaanal réew mi yàlla def ci poche dara ndax ñi ngi koy wax dëkk bi xaw naa takatémbe waaye nag ci seen barke incha allah lépp dina defaru ñu ñi nga xam ne ñoo fi toogal borom réew mi jaarale ko bu mu egg ci président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye yàlla mbébét bi mu bëgg ci réew mi yàlla na ko yàlla mottali ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo doon kaddu yi di gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax asalaamaaleykum di delloo ko suñu sëriñ sëñ Ahmeda mu waxtaan ak ñëpp